bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. benn xale bu góor a ngi nii mi ngi tudd Góora moom nag mi ngi dëkk ak yaayam waaye nag dañoo doon nit ñoo xam ne ñu ñàkk nañ lool. yaayam saa yu xëyee 6 heures lay génn kër gi ngir mën a dem wuti loo xam ne dana ko ñëw di ko jaay moo tax saa yu nekk ci loolu lay nekk ngir mu man koo taxaw ndax moom benn doom bu góor bii rek la am man koo dimbali ci àddunaam ba du sonn lépp lu mu bëgg rek moom xale bu góor bii kii nga xam ne moom mooy yaayam dina ko defal waaye moom tamit muy góorgóorlu di liggéey sonn ci liggéey lool lépp lu yaayam am rek daanaka moom la koy defal lu mu soxla wala lu mu laaj rek mu daal di koy jox waaye moom Góora mi dem na ba benn jamono mu daal di tàggu kii nga xam ne moom mooy yaayam daal ne ko nag dafa daal di bëgg a génn dem liggéeyi ndax gis na ne daal yor bii mu ko yor metti na ci moom tax yaakaarut ne bu toogee fii li mu bëgg dina ko mën a am ba tax ki nga xam ne moom mooy yaayam daal di bég ci loolu lool daal di jël li mu dajale woon lépp ci xaalis te gi nattu daal di jaay ak ceenu oram jox ko ngir su demee fa mu jëm mu daal di fay dem man faa def dara loo xam ne dana liggéey. Góora daal di génn kër gi dem liggéeyi waaye bi mu demee fa mu dem di liggéey mu nekk fa di liggéey di jënd ka jaay par ndànk-ndànk ngir di mën a dolli bénéfice am ngir mu man cee am xaalis boo xamante ne dina mën a suturlu ba mën a dimbali ay waajuram génnee ki nga xam ne moom mooy yaayam ci situation bi mu nekk ci loolu tey su nekkee ci mbiru màngoog yooyu di jaay mu dem ba màngo amatul mu dem xooli leneen loo xam ne am na di ko mën a jaay ak jënd su loolu demee ba jeex mu nekk ci leneen di def noonu ngir di dajale bénéfice am waaye it yàlla mi ngi koy ubbi ndànk-ndànk wërsëgam mi ngi gën a yokku mu doon ndaw lu sawar te jàmbaar lool nangoo liggéey muy def noonu di liggéey di góorgóorlu ba nga xam ne yàlla sunu borom mi dara teewul dimbali na ko mu daal di ubbi beew li nga xam ne moom mooy première place am bu njëkk daat koy chargé ba mu fees nekk fa di jaay waaye bi mu defee loolu njëlbeen gi metti woon na lool ndax amul woon ay client yu bari waaye nag mu góorgóorlu rek nekk ci te bàyyi bi mu demee ba ci kanam yàlla sunu borom daal di koy suturaal client yi tàmbalee ñëw mu dem ba nga xam ne nit ñu bari ñoom ñooy jëndee ci moom bénéfice am bu yokk woon benn tey yokk na fukk yàlla sunu borom di ko suturaal rek wërsëgam di gën a yokk mu dem ba nga xam ne tàmbali naa am alal ju bari waaye it wut na beneen place nga xam ne léeg-léeg da daan def saa yoo xamee ne liggéey na ba mu yàgg mu daal di dellu daal di dem seeti ki nga xam ne moom mooy waajuram daal di ñëwaat waaye nag dem na ba daanaka li muy dem seen kër mooy at ba at ndax liggéeyam mayetu ko léeg-léeg mu dem ba nga xam ne fi mu daan toll ngir war a dem di seeti yaayam sax léegi mënatu ko ndaxte jot gi moo ko mayetul ndax ay clients yu bari ak njënd meeg njaay mi loolu waral na nag moom ki nga xam ne moom mooy Góora mu daal di xalaat ne moom daal dootul man di ñëw di dem xam naa day jéem a wut fii nga xam ne fi la nekk mooy mu tabax fi kër gu baax daal di fi indi ki nga xam ne moom mooy yaayam ngir mu man koo jege yàlla dogal mu nekk ci loolu di tabax kër muy tabax dem na nag ba nga xam ne kër gi yegg na doon kër gu rafet lool macha allah léegi nag mu daal di jël ki nga xam ne moom mooy yaayam daal di koy indi ci kër gi mu nekk fa ak moom waaye kër gi wéet lool muy dund loolu ba mu yàgg mu daal di wax yaayam daan ne ko kër gi wéet na de lool te xam naa ne bëgg naa koo xamante ne dina lay wéttali di la jàppale ba loolu waral na mu ne yaayam dafa daal di bëgg soxna yaayam ne ko waaw loolu moom lu rafet la waaye su ma sañoon nag nga dellu dëkk ba dem te say mbokk nga daal di fay xool daal di fay wut kenn ndax fii nga xam ne dëkkub dox dajee la rek ñu daal di fiy nekk damay bañ nga wut fi koo xam ne doo xam jikkoom bu baax mën na laa toppe ngir intérêt wala alal ji nga xam ne moom nga yor mu ne ko yaay man daal su ma sañoon dooma tànnal naan ma fii ak fële ndax man fii gisoon naa fi koo xam ne bëgg naa ko lool waaw te it moom nattable mu ne bëgg na ma su ma sañoon daal ma andi ko mu nekk ci kër gi di la wéttali
yaayam ne ko waaw comme loolu moo dal sa xel kon baax na waaye yàlla dogal mu daal di dem daal di waxtaan ak ay waajuram ñu daal di koy may waaye nag yàggul dara mu andi ko fi nga xam ne moom mooy ci kër gi. bi mu ko andee nag saa yoo xamante ne liggéeyi na rek moom góor a moom ku jigéen ki moo waajur yi ñoom ñoo fi des seen njëlbeen neexoon lool waaye nag ñu dem ba nga xam ne moom soxna sii saa yoo xamante ne góor a dem na liggéey rek mu nekk di fitnaal ki nga xam ne moom mooy yaayi góor a léeg-léeg mu koy wax ay wax yu ñaaw wala lu mu ko sant mu bañ du ko dimbali du ko toppatoo du ko defal dara ba tax na loolu day metti ci yaayi góor a lool ba da koy tax muy nekk di jooy jooy yu metti saa yoo xamee ne nag góor a ñëw na su ko waxee rek góor a daal di ànd ak ki nga xam ne moom mooy jabaram du gëm ki nga xam ne moom mooy yaayam li mu wax day jàpp ne dañuy nekk ci kër gi di jaxase waate rek ñuy dund ci loolu saa yoo xamante ne génn na rek mu daal di koy nekk di ko bunduxatal te moom góor a dafa daal di bëgg ndaw si lool ba gëmewu ko ba tax na yaayam day mujj sax jéem a jéngu daal di noppi lépp lu mu ko def rek bu ki nga xam ne moom mooy góor a ñëwee mu daal di koy muñ waaye du tee moom ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bii mu dem ca góor a di ko sosal di ko waxal lu nekk naan yaayam moo ko doon def boole kook ay jooy yoo xamante ne daanaka jooyu tegewul fenn la. mu àgg ci moom xale bu jigéen bi daal di wax ki nga xam ne moom mooy góor a daan ne ko man daal mënuma dëkk ak sa yaay ci biir kër gi su fekkente ne sa yaay mii mënta dellu wala nga génnee ko fii kon man bay boo nga wàcc ma wala nga wutal ma fu ma nekk waaye man mënuma dëkk ak sa yaay. loolu daal di jaral ki nga xam ne moom mooy góor a mu daal di wax yaayam daan ne ko comme yow da ngay bund xatal sama soxna si ba ma ko ëndee ba tey jàmm laa bëggoon waaw te yow mayoo ko jàmm daanaka lu ne nga koy def di ko fitnaal bay boo nga ñëw dellu fa nga xam ne moom mooy ca dëkk ba fa nga nekkoon te bàyyi ñu fii man ak sama soxna ñu nekk ci jàmm saa yu ma la nammee danaa ñëw seet si la. yaayam am lu ko naqari lool waaye teewul mu daal di jël ay bagaasam mu wutal ko oto mu daal di dellu fa nga xam ne moom mooy dëkk ba. yaayam dem na ba mu yàgg mu toog baat koy namm ne ko dama bëgg nga seet si ma waaye góor na liggéeyam moo tax mënta ñëw foofu yaayam ne ko kon dina fi ñëw seet si ko waaye nag moom góor jabaram ji tax na nanguwul yaayam di ñëw ci kër gi ndax soxna si dana ko maag sa yaay moom duñ bokk dëkk ci kër gi mukk nga xam ne léegi fexe na ba moom ko fépp ci bépp côté. yaayam du fi ñëw waaye moom ki nga xam ne moom mooy góor a daanaka dematu fa faale wu leen lijjanti wu leen nekk na fii yàlla dimbali ko alalam bari lool mu nekk ci lu ko neex moom ak soxnaam faaleetul yaayam te yaayam day moo ne ba muy ñëw fi nga xam ne moom mooy di liggéey dafa daanaka miraas boppam jaay li mu am lépp jox ko ngir mu liggéey waaye yaayam xolam jeexoon lool mu daal di koy xamal ne ko yow day yàlla nañ suñ borom àtte man ak yow. loolu waral na góor a di dem di nekk ci lu ko neex faaleetul ay waajuram waaye nag dem na ba mu yàgg moom ki nga xam ne moom mooy góor a mu tàmbalee am ay jafe-jafe liggéey ak bor yoo xam ne yoreloon na ko banque ba loolu waral na nag mu daal di tàmbalee jaay alalam ji mu yoroon lu ci bari ngir def ko ci loolu tàmbali na di dund gu metti mu dem ba nga xam ne këram gu baax gi mu tak gi nga xam ne moom la dëkkoon sax mu dem ba nga xam ne fi mu ne da koo war a daal di jaay ngir def ko ci alalam ji nga xam ne da koo yoreloon ba tax na loolu daal di koy jàpp moom ki nga xam ne moom mooy góor daanaka mu tàmbali koo def li nga xam ne moom mooy feebar soxna si gis na ko temps yi daanaka amatul ak wér goo xam ne mën na lu ne mu nekk ca te daanaka yëg na li nga xam ne moom mooy góor a ñi mu yoreel ay bor ba daanaka fi mu ne tàmbali naa daanu soxna si daat koy xamal ne ko man dey na nga xam ne mënuma boole nekk fii nii amoo dara ba noppi ma booleeg ngay wéradi ma yor la daal ne ko fa wocci dem yoonam góor a di dund lu méttee metti nga xam ne moom li mu mujjewaat mooy dafa daal di dem fa nga xam ne moom mooy fa yaayam dëkkoon daal di fay delluwaat nga xam ne ba mu demee ñépp dañoo daal di waaru wax ne kii day li ko yàlla dénkoon ci alal mu daal di dem ba ñëwaat fii waaye ni mu toroxale woon yaayam day moom mënu koo ñàkk a dal nga xam ne kii nga xam ne mooy yaayam moo mujj daanaka mu nekkaat ci kër ga yaayam futteekuwaat di dem di wuti di ñëw di ko dimbaliwaat muy lu doy waar loo xam ne ñu man cee jànge muy jàngat bi mooy képp koo xam ne sa soxna tax na nga bàyyi sa waajur
faaleetoo ko ngir jàpp ne moo gën ci yow sa wayjur wala alali àdduna tax faaleetoo say wayjur yàlla sunu borom day dina la ko wan fii ci àdduna ndaxte day ñaanug wayjur du rate mukk ndax wayjuram wii ñaanaloon na ko yàlla nanu yàlla àtte boole ci it bi muy takk kii di wayjur wi waxoon na ko la mu ca xam moom mu daal di doxe la ko ca neex te it nan xam ne it wayjur lépp loo xam ne doomam mën na koo mel rek rawatina yaay dana ànd ak moom ndaxte day ba mu nekkee ci ay bànneex faalewu ko waaye bi mu demee ba jeexal dafa ñëwaat mu daal di koy téye kon nan fonk sunuy wayjur lu nu man sun kem kàttan ndax bari na ñoo xam ne day ñi ngi bëgg a teral seeni wayjur lool te gisatuñ ko kon yow mi nga xam ne yaa ngi gis sa wayjur loo man ci góorgóorlu ci defal ko te bu la alali àdduna dara soppi wala jigéen di dox sa digganteeg yaay bu ko nangu mukk ñu ngi leen wax ngeen wéy di abonné tey partagé tey sem vidéo yi King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko teex te na teex ndax tax mu fax dox ba nëx baa ñépp dégg na ma